du combat une minute de incha allah dañuy bëre xeex métti bëre bu métti waaw kere contre kere teg ñu xam kan moo dàq bëre ak kan moo dàq xeex incha allah yooyu ngeen wax bu yow ngeen tëdd nelaw de combat bu tar la ñuy bëre de combat bu tar bu métti la ñuy bëri incha allahu rabi xeex bëre bu saf-sàpp dem àdduna ñëwaat mboor rocc caxabal teq ñu bëre bu saf-sàpp incha allahu rabi bul jaaxle de ci yooyu ngeen nekk noonu bu yow ngeen nelaw de booy nante dëgg ngeen bëre incha allahu rabi nañ suñu boobu mbay tarak fekk booy Pikine lañu waaw maa ngi nuyu waa Pikine bu baax télé bu mag télé bu bees Ridis Icotaf cité Pépinière cité 1 2 3 waxi naan 1 2 3 ñetti mbaar Sébikotane Fataw Morène waa Kër Massar Rufisque Tëngéej ñoom Aline Ndiaye waaw di nuyu sama papa Baba Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak 200% bi waa Aziz Jinne suma géwal maa ngi lay nuyu Malaw Pikine sama Malaw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di jox sa wàccuwaay waaw mbër di la wax noonu lay demee de waaw loolu moom bu yoo ko wàcc bu baax metti yàgg bëree xeex mu sap amateur yi ñoom nam nañ làmb ponkal bu def noonu bu ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan en góorandoo bu ko defee gars yi bég waaw làmb ji mooy loolu duñ ko sansaxee làmb une minute yooyu day yomb nañu bëree bu xeex bu metti ñu bëree bu metti incha allah ku mën sa morom duma waaw comme li ma la waxoon rek boo ma jekkoo moom bul ma baal parce que man du ma la jekkoo du ma la baal loo mën ci man rek defar maa ngi nii amul benn problème incha allah rabbi waaw Cheikh bu sëñ Babacar si waaw duñ ko fàtte ñu ngi koy nuyu suñu mbokk la suñu frère la waaw noonu la demee ñu ngi nuyu suñu fans yëpp fàttewuñu kenn di nuyu ñiy jàppale Modou Gueye mu AS Pikine maa ngi lay nuyu bu baax di la wax ne nag nga jàpp ci combat bi comme ni ñu ko doon defee ñu la ci xaar sama papa Ablaye Timbo jàpp na ci bu baax mais nag ñu ngi bëgg nga jàpp ci billets yi ak t-shirt yi ba pare nga jàpp ci lépp incha allah fàttewuñ kenn Thierno Ndom Ba ak famem ñoom du leen mës a faay Babacar Diop école Seydou Ndour Tall suñu papa Babacar Diop ñu ngi koy woo bu baax di ko wax mu jàpp Siré Dia moom sama papa la moom duñ ko mës a fàtte moom mooy suma lépp waa Daaru Rahman Tafa Kaaji fàttewul leen maay Kaaji production nag maa ngi koy nuyu bu baax merci Kaaji production sama grand la suma lépp la man ak moom démb la waaw moom suñu waay la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu famille bi di nuyu sama yaay ak sama papa ma bàyyi suma kër très bien ñoo ngi la xam ne su may rey sama bopp su may teg sama bakkan ñoom ñoo tax parce que man dafa am fu ma jugee Père Max xam na li may wax Père Gana xam na li may wax Père Baba Diallo xam na lu may wax suma yaay ak suma papa ñoom ñoo tax ma jël samay kay dajale ko kay yi teg ko ne ñëw rayante teg sama bakkan ban classe nga ko bàyyee terminal laa bàyyee très bien te foofu su ma neexoon ma kon ne nekk ci leneen waaye dama xam ne ñoom comme li ñu xale yi wax rek dañoo teg cin yaa xam ti moom waaw te kay yi day xaw a yàgg day xaw a sori te yàlla mooy lépp ma teg ko jaayante ba yegg si fi ma yegg si donc jërëjëf waaw jërëjëf Salla Balla mën na indi ay lu bu dee am na lu mu ci bëgg a dolli en même temps mu tàggoowaale moom Balla voilà. voilà. waaw jërëjëf wax ji dégg naa ko xam nga moom genre moom nee na boobu saf laa bëri boobu ba mu xel. c'est normal ah mais fekk na fi aussi tamit lu am xel ba dépassé xelu ñëpp ci làmb parce que loo indi rek wala looy waaye def ñun xam nañ ko donc comme moom moo joxe woon une minute boobu xam naa yaramam dafa tàngoon mais ba mu demee ba tëdd ay mbokkam waxtaan ak moom ne ko est-ce que li nga wax xam nga ko ci la génn ci loolu de man dama juddu fekk fi zéro laa fekk ci kër gi di ñafe baa gi fi ma toll per bur xaan moomu noonu di sa ménageur xam na may kan daan na ma fekk atelier nguudo ñaa ñu nguudo jaxate wala ma daan fekk xam na li ma doon daj bu baax pour bëgg réussir foo teg ci réussir rek ñu teg nañ fu ko raw maam ay ñoo xamante ne dañu waay yaakaar ku jàpp ne damaa def làmb lu tuuti sax dafa guma ko damay ñëw ramper gérer lu may gérer làmb ay mag ak ndaw waxu caaxaan la rek ay mag ay ndaw loolu wax tey jii tey boo demee këram soxnaam nga fay fekk man boo ñëwee sama kër soxnaam nga fay fekk ay bantam làmb moo demee noonu à toute façon daal lu mun a xew bu nekk fii li ma wax 25 000 lañuy bëri dañuy jëflante loolu wax bu yàqu la parce que moom xam na ne dañuy jëflante loolu mu wax ko mu ñàkk ko wax moo ci bokk yam mais li ma jaaxal ci carrière am nag moom
musuma gis mu bëre combat bu am xàkkoor combat bu am xàkkoor combat bu tàng du koy dóor muy dóor waate musuma ko gis ci carrière kon bu ñëwee ba fii di wax loolu ay ree dafa ma jàpp déjà ñaari combat yi mujj ay magam lañu deful loolu kon man jàpp naa man loo ma wax rek bu subaa mu ngi ma wax leen te jàppal ne kàngam ngay bëri ci làmb dama daan ànd ak sumay papa dama daan ànd ak sumay entraîneur mais mosu ñu maa conseillé ci làmb kon nga xam ne fu sa xel toll rek dépassé naa xel moom maa ngi ñaan yàlla nag jour boobu yàlla may ndam nag jàmm di gërëm waa Géejawaay nag bu baax a baax di gërëm encadrement waa Mars Sam Fij mi Golf Nord Golf Sud bàyyi ma kenn waa Cité Barak waa ñett mbaar di nuyu xaadim bu baax bu Yaasin Dukure waaw Yaasin Dukure suma yàlla suma xarit la suma lépp la kër googu dama faraa ñëw nu ma neexee kon yaay booy maa ngi lay siyaare baax di la ñaan a jàmm xaadim Dukure maa ngi lay bëggee bu baax a baax ndax yow nit ku baax nga di gërëm ñi nga xamante ne aussi tam ñooy sonn ci Balla Gaye numéro 2 bu baax ak di ci sonn di ci amee yitte di ci dox ay jéego nekk ay magum jëm mu tere leen nelaw maa ngi gërëm waa Mbour bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp na koy sonn ci Balla Gaye numéro 2 Mbaye Diop Talla Meng Modou Fall Simon Omar di gërëm suma père Diaw bu baax a baax encore une fois Massata maa ngi lay béggee maa ngi lay char maa ngi jox sa wàccuwaay maa ngi gërëm Aziz Abdou Ara Ndiaye bàyyi ma jigéen Kor Ndiak Massata bu baax Elimane Lam maa ngi lay béggee bu baax a baax di gërëm aussi itam Bara Gaye Kilingal ak Cheikh Mbacke di gërëm Ahmed Naar suma xarit di gërëm suma frère suma rak Sakes bu baax a baax di gërëm Boucher di gërëm Aline Gueye maa ngi lay béggee bu Gaston Production maa ngi lay nuyu bu baax a baax ndax yow wax dëgg yàlla li nga ànd ak def Gaston ñëpp xam nañ ko Abdoulahat sa liggéey rafet na maa ngi lay ñaanal jàmm Dieye maa ngi lay béggee bu baax a baax incha allah Adamo maa ngi lay siyaare yàlla na yàlla defal jàmm sama école de lutte maa ngi lay nuyu bu baax a baax Fallou maa ngi lay siyaare di suñu mag di suñu kilifa yàgg sonn si ñun yàgg ñoo teral yàgg ñoo jàppale boo bàyyi sa yite ba heure bi nag xam nañu guddi na maa ngi lay siyaare di la sant di la gërëm di ñaanal sama turandoo yàlla yërëm ko xaar ko àjjana ak sama papa ak Badara Fall ñoom ñëpp di gërëmaan nag waalo waa Gétt Ardo waa Casamance waa Bignona waa Malfara waa Mali su ma dëkk baay maa ngi leen di sant baax di leen gërëm waa Ziguinchor waa Gambie waa Guinée Bissau waa Mauritanie maa ngi leen di bégge bu baax a baax bu mu limee nag dinaa juum maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Liir Jaan maa ngi lay sant di gërëm nag école de lutte Guédiawaye yi fi nekk yëpp wala équilibre yi fi nekk yëpp di gërëm guy gi bu baax mention spéciale Eumeu Sène Junior maa ngi lay sant baax di la gërëm waa dëggeel maa ngi lay béggee Alioune Seye 2 maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp ñoom maarle di fi ñaan yàlla na ñu am combat yàlla na yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm yow boo ñaaw defal ma jàmm bëgg naa nag billahi wallahi wa tallahi lii nga waxee nii boo ko jëflante ak man combat bi du yàgg xam nga yaa ngi naan 5 minutes 10 minutes mais barki Serigne Bassirou Bara laa la wax lii nga wax nii boo ko dëggalee du ma bëre ak yow lii ma wax ak yow du mat 1 minute du mat 10 minutes ni nga ko waxee nag ba teg portable ba ànd ak sa àll man waa kër sëñ Bara laa barki Serigne Saliou lu ma wax ne moom laay def dëggaloo loolu ma dëggal loolu mu xoroo bis baa nga xam na mun xeex am na wala mun bëre dama lay jàngal bëre barki Serigne Touba Mbacke. jërëjëf Balla Gaye 2 loolu mu wax mooy kàddu yi nga xam ne Alaaji Ngagne moom la Balla Gaye 2 tëjee waaye nag dañuy joxaat ñi nga xam ne ñoo nekkaat ci assistance bi Omaro Gueye nga xam moom ambassadeur KPR Adama may ma tuuti rek. voilà jërëjëf waaw. dimbali ma rek may ma. waa ji dañoo sorente rek moo tax muy wax nii. dimbali ma rek yow dañoo waroon jegante sax. tëj Adama incha allah rabbi. waaw dañoo waroon jegante. parce que temps bi dafa jeex. waaw dañoo sorente moo tax muy wax amul benn problème. incha allah moom waa kër sëñ Bara waa kër fi loolu yëpp dëgg la ñooy ay kilifa diina la ñu ngi leen jox seen cër ak seen wàccuwaay amul benn problème. waaye incha allah rabbi xam nga moom bu ñu nekkee à distance moom fu nekk day wax maa ngi moom jàkkaarloo na ñaari yoon donc wax bi moom man xam lu ma gën a taamu ci wax mooy ñu jege nii ñu wax jëflante nii jox ko nga wax jox ma jox la mais xam nga lii ay duplex la ku ne da ngay toog fi nga toog di wax am na droit wax lu ko neex amul benn problème laa ma ji soreetul comme li ma wax rek bu fekkee da nga maa guuxal moom wala nga naral ma incha allah dañ bàyyi suñu borom yàggutul le 1er janvier soreetul man yow arbitre rek ñooy nekk suñu diggante incha allah. ñu ngi woon suñu borom may ñu ndam bu baax a baax a baax. jërëjëf waaw damay nuyu nag ñi nga xamante ni ñoom
sama combat bu ñu amee dañuy def mobilisation bu mag ñëw. muy suma ay fans club. waa Mbadiakad moom du ma leen fàtte muy suma dëkk. maam muy waa Mbadiakad maa ngi leen nuyu bu baax. di nuyu sama père Lamine Gassama bu Thiès. di nuyu sama ay goro waa Tivaouane. di nuyu Cheikh Mohamed Tivaouane maa ngi lay nuyu bu baax a baax di doom ci xalif général Tidiane bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax muy Cheikh Mohamed ak Mansour maa ngi leen nuyu di sàkku ci yéen ñaan ak waa Tivaouane gépp. jërëjëf di nuyu Adi Ndiaye waa Tëngéej di leen wax ngeen waaj bu baax a baax waa Kër Sëñ Saliou Touré Thiès fàttewuñ leen. waa Sambe waa Île du Saloum bi ñoo jol jof yool jon waar Bassour Fimela Fatick jam ñaajo fàttewuma leen bu baax soo mama nenne waa Casamance Badiar yi maa ngi leen di nuyu bu baax mama nenne Sébikotane fàttewuma leen waa kër Cheikh da Calaw Seck waa kër Cheikh Paté Sarr waa kër Cheikh Aljuma Ba waa kër Cheikh Amadou Ndiaye waa Lubudu waa Guet Ardo fàttewuma leen waa Ndigaan fàttewuma leen bu baax taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu yooyu taalibe Cheikh na wul du maamin yooyu maa ngi sàkku ci yéen bu baax a baax a baax di nuyu waa jàmm gën jak saaw suma kër maam parce que man sama maam mi ngi dëkk jàmm gën jak saaw fii maa ngi nuyu sama waa kër maam bu baax a baax di nuyu waa Seras sama fans yi fa nekk bu baax waa Médina fàttewu ma leen waa Thiaroye sur Mer fàttewu ma leen ñoom sama papa Timbili waaw ñu ngi leen nuyu waa Thiaroye sur Mer waa jàmm gën jak saaw man foofu laa dëkk mun naa ni mbër yi fa nekk sax ñoom Siteu sama frère ak ñëpp man jàmm gën jak saaw père mag xam nga ne kenn ëppale mu fa jërëjëf foofu laa bokk maa ngi leen nuyu di leen woo ci combat bi ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi di nuyu mbëru Pikine yi ñëpp suma ay frère di leen ñaanal jàmm bu baax di leen ñaanal seen combat yi ñu dëgmal suñu moom defal leen ci ndam bu baax a baax a baax di encouragé ñi nga xamante ne ñu ngi fa bëri ñàkk ñi fa bëri am ndam ñu ngi leen di félicité di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp bu baax a baax a baax fàttewuñu kenn képp ku ñu fàtte rek nga xam ne su ñun la waaye suñu xel mi ngi ci ñëpp incha allah képp ku ñuy ñaanal tamit ñu ngi lay nuyu bu baax jërëjëf di la sant bu baax di la wax ne gis nañ ñaan yi incha allah di nuyu ñi ma àndal sama école de lutte Boy Niang maa ngi leen nuyu ñi nga xamante ne ñooy nekk ci entraînement yi di contact ak man di liggéey ak man lu metti maa ngi leen di nuyu bu baax damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo dégool mu teg ko gaa yëpp gis naa taxawaay bi bu baax Zambala encore ñu ngi lay félicité di la wax félicitation yàlla na la ndam di jik di la wax ne comme li ma la waxoon incha allah amul ay noppalu suba incha allah di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp bu baax di nuyu Makan promoteur bi di la nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax di la wax ne yow suñu génération nga waaye ñun tamit ñun dañ lay féliciter di la ñaanal yàlla parce que jàmbaar nga gaynde nga sa papa fu mu tegoon sa tànkam yaa ngi ñëw teg fa sa tànk di liggéey bu nice benn ngaaj maa ngi lay nuyu yowet di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di nuyu son papam waa ginnaaw raay fàttewul leen bu baax di nuyu son papa Maxime Bargane son papa Bourkhane maa ngi lay nuyu bu baax son père Bourkhane Wade di la nuyu baax représentant Ereka maa ngi lay nuyu Kapay di la ziar di la ñaanal jàmm di la wax ni nag Kapay moom ci laa bokk parce que Demba Ka sama papa la te moom xam na loolu te man xam naa loolu maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm incha allah soxna wa jëlaaleel kaddu gi